asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki talibe yi yéen ñiy bàyyi xel seen télévision TH TV tey jii ñoo ngi fii ci Touba Madiyana 2 ci liggéey bu am solo bi nga xam ni ànd taxaw Madiyana mi ngi ko fi amal jamono ji saa si tembe muy liggéey bu am solo muy yokk ndox mi ay adduction d'eau fexe ba fi nga xam ne ay tuyaux amuñu ko woon ay tuyaux yu mag ñu mën ko fee tëral tey jii nag kon ñu ñëw fas yéene wax fi liggéey bi toll gannaaw boo xamee ni dem nañu Madiyana 1 am na lañu fa jot a def ñoo ngi fii ci Madiyana 2 yaakaar naa bu ñu fi jógee itam danañu dem 4 danañ dem 5 danañ dem 6 muy liggéey boo xamante si ni bu am solo la bu ànd taxaw Madiyana di amal ci biir Madiyana maanaam muy ay millions yoo xam ne dañ koy suul ci suuf loolu nag baax na ñu wax askan wi nga xamante si ni ñoo dëkk ci Madiyana taxawaay bi nga xam ne ànd taxaw Madiyana mi ngi koy amal balaa may sori maa ngi dend ak sëñ Magay Diaw en tant que coordinateur waaye itam sëñ Modou Kanté en tant que vice président Baye Ndiakhate jiite commission charge waaye itam ki nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Ciss yor commission massification waaye itam ki nga xamante ni mooy sëñ Ousmane Dieng moom mi nga xam ne premier la di koo xam ne Maou Rahmati moo ko feebal tey jii mu doon ki nga xam ne mooy chef d'équipe moo jiite équipe yi nga xam ne ñoo nekk technique bi foofu Maou Rahmati jiite liggéey bi fii di foofu yéene nuyu laaj ko ci liggéey tolluwaayu liggéey bi ak li nga xam ne jot nañ ko def mu mën benn genre bilan lañ mën a defal ñu soog a jàll ci yeneen kilifa yi sëñ Ousmane ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax. waaw maa ngi leen di fay maa ngi lay fay kontaan lool di gën a santaat yàlla di julliwaat si yonentam di nuyu sama mbokku taalibe yi nga xam ne ñooy waa Madiyana te di leen gërëm ndax lii moom c'est une excellente idée bu rafet la xaw ma ne nuñ ko xalaatee waaye daal idée la parce que loo xam ne dafa waroon a am ñu ko def te ñooñu ñu gis tey ñu leen ko defal kooku sant yàlla waaw loolu sant yàlla liggéey bi fi mu toll bi ngeen tàmbalee fan ngeen waaw ñoo ngi tàmbale si Madiyana foofu tëral nañ fi quelques métrages xam naa ne d'ici dimanche daal danañ def phase boobu dana terminer ndax danañ def phase d' installation van yi moom bu ñu ko defee yaakaar naa ne foofu dana am solo loolu foofu li ngeen fa def lan la da ngeen a tëral tuyau waaw foofu dañoo tëral 160 dañoo gis réseau bi nga xam ne 160 la ñu tëral beneen 160 déparé lu mat 10 longueur réductionné ko sur 110 mu fekkiwaat beneen 110 boo xam ne mu ngi si weeru daara ci amul ndox kooku tamit buñ ko defee vraiment yaakaar naa ne population bi foofu tamit danañ soulagé wu danañ gisaat seen bopp si liggéey boobu daal ci wàllu ndox waaw dinañ ci gisaat baax si wàllu ndox tey ji mel ni yéen a ngi fii Madiyana 2 waaw ñoo ngi fi si Madiyana 2 moom it 160 lañ déparé tëralaat nañ 10 longueur li si des réseau bi li si desaat ñu réduction ne ko tëral 110 pour jalani ko pour mu dem ñoom sax dañoo prévoir oon am fu mu waree mais ak seen xër ak seen yéene askan wi naan si lañ gisee ñu prolongé nañ plus de ay métrage yu bëri soo xool kilométrage bi bëri na mat soo doon calculé tey 1000 mètres di koy manqué tuuti lay doon dëgg la jërëjëf sëñ Ousmane ana lan ngay wax kon ci li nga xamante ne kontaan di xanaa di leen sollicité di waxaat mbokk Touba na ñëpp def ne comme waa Madiyana buñ ko defee dëkk bi jooytu gi moom dana wàññeeku loolu moom dana wàññeeku lool parce que lii ñun ñii la waroon en tant que structure Maou Rahmati ñun ñoo waroon tey suñu volonté jël di solliciter nit ñi si ndox comme de bu ñu gisee nag structure bu koy def ñun dañ leen di remercier au nom du président nag Maou Rahmati laa koy waxee ak l' ensemble de Maou Rahmati di leen silma tout l' ensemble de nga xam ne ñooy waa Madiyana nga xam ne lii moom na si waa Touba jóg roy si xam ne lii baax la te ñoom kuy def te ñu Madiyana daal ñu ngi jëf te waxuñ loolu mooy li am solo reeteetuñ daal waaw reeteetuñu jërëjëf sëñ Ousmane ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm bu fekkee ne am nga loo ci bëgg a dool rek waaw mais man baax na xanaa di santaat yàlla daal lii daal objectif la bu am solo objectif ndax si ndox mi si laa yëngu si laa ne xam naa ndox au source de vie la ñu wax ndox boo ko amul mënoo jariñu si dara da ngay mel ni ku lëndëm kon nag sunu borom bu ñu dimbalee ñu toll nii di def lii nii di jël ay millions di ko suul ñoom it war nañ ko wax askan bi war nañ ko leeral askan ba askan xam ne waa Madiyana ngi def dara loolu lu am solo waaw jërëjëf sëñ Ousmane ñu ngi lay sant bu baax kon da nga may joxal micro bi sëñ Modou Kanté mën ngaa bàyyi ko dellu ci liggéey bi ndax ci terrain bi la ko jëlee kon sëñ Modou yow en tant que vice président liggéey bi nga xam ne moom la ànd taxaw Madiyana def fii ana ban maanaam lan ngañ ci mën a wax ak taxawaay bi nga xam lu sabab dëgg ànd taxaw Madiyana ni daal faaw mu dugg biir Madiyana ngir yokk ndox mi waaw sëñ Moutalla ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax mu mel ne yaa ngi may laaj loo xam ne yaa ma ko gën a xam ndax mel na ne boobu ba léegi ñoo ko ànd waaye comme niñ ko waxee doonte coono ba ànd ak mbégte la ndax xëy na ñetti fan a ngi nii yëpp ñu tëj suñu place
nekk ci boole ak sunu xaalis def ci waaye yëguñu ko ngir li nga xam ne moo tax ñu di ko def ngir borom dëkk bi ndax yaakaar naa ay millions ku ko jël di ko suul moom ngistal amul foofu ndax jël ay millions di suul moom ku ko fekkul ba nga koy suul du ko gis kon foofu mënutu ànd ak ngistal àndut ak tricher waaye nag ñun dañoo xam li tax ñu di ko def ndax borom dëkk bi la taxoon muy wax yaakaar naa bokk na si jëf yi gën a rëy ci dëkk bi muy koy jox nit ñi ñu naan te gis nañ ne suñu jigéen ñi dañoo am coona ci problème mu ndox dañoo sonn lool seen liggéeyu kay rek dafa doy waxantu balaa nag ñu bëgg di root yenn root yi te xëy na am na ñu ko dénk waaye ñu ko dénkee te xëy na daan dojul suuf moo tax ñu ne ku ci ne fa nga nekk nga jéem a bay sa waar moo tax ñu ne ñuy góorgóorlu suñu fukk ak juróom yi ñu dajale ñu àndandoo nekk benn luñ ci am rek jàppale leen ci xaar leen ñooñu ba heure bu ñëwee lañ ñu mën a dooleel ñu ko ñu ngi def mais teewul nag ñu ngi soxla ku ñu ñëw jàppale ñu bu baax a baax ñu dégg léegi Ousmane en tant que technicien Maou Rahmati mu ne noppal ngeen Maou Rahmati mu mel ni ñun tamit en tant que retraite tamit Madiyana mos woowuñu nit ñi ñëw leen ñu def retraite man loolu taxawaay la boo xam ne ànd taxaw Madiyana mi ngi koy amal ndax loolu ñi dëkkee Madiyana dëgg-dëgg ñi ngi koy xam waaw mën naa ne xëy na dëgg-dëgg ni ñu ko war a xamee xamewuñ ko ñu néew ko xam ndax xëy na li ñuy def xëy na ñun ñu koy def liñ ciy jariñu mën nañ ci bañ jariñu waaye mbaa boog tuuti lay doon waaye ña jàpp na ña nga tëdd seen kër bokkuñu ci ñoo ñuy ëpp njariñ la parce que tuyau yi fi mu jaar ci ay buntu kër bari na ñoo xam ne nii mosuñoo dagg carte membre te dañoo ñëw ba seen buntu kër jaar la ko fa kon nag dañoo war a ñëw ànd ak ñun lépp loo xam ne dañ la ciy woo ci sëriñ bi même bu dee ay nax sax ñëwal ànd ci ñu nax la ndax ñun dara intéressé wuñu lu dul fexe rek dëkku sëriñ bi jëm ca kanam kon loolu liggéey bu am solo la sëñ Mourtala di jaajëfal comme ni nga ko waxee reetal ndax reetal ku ne nekk xam ne xool nu nga xam ne ay rëq-rëq yoo xam nit ñi gisuñu ko ñu signalé ko pour ñu mën caa taxaw ndax secteur boo gis ci dëkk bi rek am na ñu ko dénk pour ñu war a toppatoo loola ñooñu nag kon bu amee ñun topp seen ginnaaw di leen soññi dañ leen di soññi waaye nekkul ñoo xam dañ leen di fakastal wala leneen boobaa kon ñu bàyyi xel loolu ba bu ñu leen soññee ci yenn mbir yi ñu mën caa góorgóorlu ndax lii kat am na ñu war am na ñu ko dénk waaw waaye nañ leen ci def suñu kamtalaay kattan te suñu paree ci lii dinañ jëm ci leneen loo xam ne jàpp nañ na xëy na suñu doole mën nañ ba keneen fekkuñu fa ñu ànd ci ak moom ñi ngi jaajëfal di wax ne ñi ngi fi teewal ku mel ne suñu président Balla Gaye yàlla dogal na xëy na mu am ngànte ñëw fi ak waaw ñu nekkal ko fi waaye coordonnateur bi équipe bu am solo ñu ngi fi en tant que coordonnateur mu mel ni liggéey bi ni mu amee ci 1 am ci 2 am na yeneen Madiyana yu mu war a am fan ak fan la aleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Mourtada di lay jaajëfal baax di sant waa TSTV yëpp képp koo xam si yaa ngi ci abonné rek yàlla suñu borom defal la xéwal gu bari ci barke sëñ Tuubaa sëñ Mourtada waaw Madiyana moom ni ko sëñ Ousmane Dieng waxee sëñ Mour Kanté wax ko rek noonu la demee ñun moom su taxawaay bi ñu am nii ci lañ ko commencé te duñu ci dellu ginnaaw li ñu dëgmal mooy bu soobee yàlla bu suba dañ samp 4 buñu sampee 4 tërëf lu toll nii wala lu ko ëpp léegi bu ko defee du yem ci tëral donc mais dañuy xool tiwo yi war a ànd ñu boole leen incha allah tiwo yi ar ñu boole leen bu soobee daal Madiyana moom fas yéene fee dugal ndox mi mu wala ngaan ci biir Madiyana mu wala ngaan ci ba baawaan ci ba nga xamante ni képp koo xam dëkk nga Madiyana foo mën a nekk ci Madiyana sa robinet boo ko ubbee rek dina xelli surtout màggal Touba gi nga xam si ni moom ndox day manqué loolu moom fas yéene ci def suñu waaw bu dee 4 dañuy dem 5 bu ñu demee dañ fay maaye ay tiwo moom dañuy seet dañ fa war a lëkkal ñu lëkkale leen 6 tamit bu ñu demee dañ fa maaye ay tiwo mais Madiyana 3 tamit am na fa côté boo xam si dañ fa war a maaye ay tiwo foofu yëpp nag maanaam koñ Madiyana 1 ba Madiyana 6 fu ci nekk am na liggéey bu ñu fa war a def ci fu ci nekk am na liggéey bu ñu fa war a def ndax fi ñu déclaré rek nii fii lañ fa war a def ndox rek bu dee dañu war koo lëkkale war ko maaye ñu xam ne bu ñu fa tàllee ñaar tiwo wala ñu bu ñu fay boole kudd ak kii emboté ko mu dugg ci ndox mi incha allah dinañ ko def loolu mooy suñu yitte mooy suñu kii te nag ànd nañ ci nag mboolem nag njàppale waa Maou Rahmati dañu leen sant di leen gërëm ndax bu ñu leen ko wax ne bu leen neexal ñooy fii Magal Touba def des bëreetut kon réseau bi duñ ko laal waaye ñoom ñooñu may ànd ak ñun jàppale ñu may ñu ci doole dimbali ñu ci bañ mën a xam réseau bi fu mu nekk ñu dimbali ndax bu leen neexal tam du ñu wone réseau bi ak tool polémique yi xam si ñoom lañ bokkal Madiyana ndax ñanga nga ma ne ñang technicien ku ne xam na ko ñëw na ci liggéey bi jàpp ci am ci di jox xam-xamam ak dooleem ak Pape nag ñoom ak ñoom si jaxate ñoom dañoo génn waaye ñoom ñëpp nag def nañ seen yitte ci liggéey bi kon ñu ngi sant di gërëm baax a baax a baax jërëjëf yàlla su ma defee tawfeex jërëjëf kaddu gi Baye Ndiakhate en tant que mu jiite commission chasse mu mel ni Baye Ndiakhate liggéey bu am solo bi nga xam ne ànd taxawu Madiyana mi ngi koy am dem ba tey jii Madiyana mën a fas yéene lawal ay tàllal loxoom ba bitim réew mën a am koom indi ko ci dëkk bi muy liggéey boo nga xamante si ni bu am solo la loolu ana lan nga ci wax en tant que chasse waaye en tant que ku bokk mag moo xam yaa ngi ci liggéey bi ànd taxawu Madiyana jërëjëf Mourtalla noo ngi nuyu waa Madiyana yëpp te am mbégte bu baax comme ni nga ko waxee liggéey bi da ngeen ne ay mag lañu waaye liggéey bi amul mag ak gone dañu war a am positif mu ñor na xomm te yaakaar naa lii li ko indi mooy Madiyana manko guñ manko an nekk benn moo indi lii ndax jàpp naa màggalu daaw gi passé dëkk bépp manko ndox waaye Madiyana li mu fa am ci ndox amul ci genn fenn ci Touba te fas nañ yéen màggal gii ñëw lam aman daaw ci ndox lu ko ëpp am bu soob yàlla insha Allah bi moo waral lii nga xëy ñu ko toll ci ay tiwo te lépp manko moo ko indi
te it yaakaar li nisër ci ay tuyau bu fekkee am nan ko dana mat 10 millions mbaa lu ko ëpp dëgg la loolu xayma ak wut oto yi tonn mbalit kon li ñuy def mooy soññi waa Madiyana gi nga xam ne doon jaay ay carte yi taxaw na ñëpp gën tax na liggéey bi commencé na ndegam taxaw nañ commencé waat fa suñu jom di sant waa Madiyana gépp nag sant waa diaspora bi ndax lépp ñooma tey jii bu ñu yàlla may ba ñu liggéey bi lu ci ëpp diaspora bi la dëgg la kon nan sa diaspora bi baax xam ne seen liggéey agsi na sant waa Madiyana yëpp nu fex àndaat laxasuwaat àndaat nekk benn ndax li waral lii mooy nii ànd man ko ma koy jaw ngi taxaw Mortala ngi taxaw Modou Kanta ngi taxaw baylaat kay léegi la fi jógee fan yi yëpp ñu xëy ñett fan yi mu xëy ci lañu yend ba ngoon te li fekk ak luñu bàyyi kon loolu man ko la ak positif kon ñi ngi soñ ñi nga xëy na ñoo nekk Madiyana te liggéey bi xawan taxaw nañ yeewu nag tax nañu gembaat jot na lii kat li ab tàmbali la ndax fii ñu taxaw di wax ak yow fii ba ca Sonatel ba ñu ngi nekk 1 kilomètre tat nañ ko tamit 1 kilomètre doon fas yéene commencé ko fi mu continué foofu ak foofu soob yàlla xëy na fii lañ yem ba liggéey waaye lan fas yéene bu li jàllee si qualité woo bi mu jàll ba dem ba Madiyana 6 loolu ab xëy sa koy liggéey kon noonu ñi dëkk Madiyana am noonu sas nan géem waat te gën suñuy poos jënd carte yi ak rosi yi mën cee liggéey jërëjëf Baye Ndiakhate mel ni sëñ Ibrahima Ciss moom itam yore commission massification ana lan ngay wax ndaw yi nga xam ne ñoo dëkk Madiyana en tant que commission massification ban taxawaay lañ war a am ndax ñu bëree bëri tamit ci dëkk bi comme ni ko Baye Ndiakhate waxee léegi wala sëñ Magay taxul ñu xam dëgg-dëgg liggéey bi ana ban taxawaay lañ ci war a am ngir loolu ñu mën a xam lii ñuy def ñoom lañ koy defal. bisimilah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatulah Mourtala li nga may laaj naa si am kontaan pour ton si ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Madiyana 1 ba 6 lii kenn ku nekk koo xam ne da ngaa nekk ndaw rek boo si dee chaque jour nga si teg sa bët war nga la amaat pas-pas amaat yéene ak bëgg ndax Madiyana gi kenn du jóg duñu ko defaral loolu nag moom dama si laaj seen yi nga xam ne ñoo dëkk Madiyana mu yaa xam Madiyana goo mën dëkk muy 1 muy 2 muy 3 muy 4 ba 5 ba 6 li daal moom maa ngi si laaj appel bépp ndaw boo xam ne yaa ngi si dëkk Madiyana rek nga ñëw jàpp si liggéey bi ngir yàlla ak yonent bi ak jëmmi Serigne Son yi Mbàkke ndax lii Serigne Cheikh dafa wax am solo bëri ko si mbarte la ku si teg sa loxo mu dem ku si tegu si loxo mu dem kon nag laay war a si lii képp koo xam ne ndaw nga rek maa ngi lay laaj appel nga ñëw si liggéey baax a baax jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon topp ci TS TV Touba Harasahallahu di am mbégte ci taxawaay bi nga xam ne ànd taxaw Madiyana mi ngi koy amal ci biir Madiyana Touba Al Mahrousa di kuréel gi nga xam ne dañuy reetat fu ñu toll mësaguñoo ñëw reetat fii ci Madiyana te yàlla buñ fi ñëw ndax taxawaay yu am solo yi nga xam ne ànd taxaw Madiyana mi ngi koy amal ci dëkk bi di yokk ndox mi ci tàmbale Madiyana 1 ba Madiyana 6 comme ni ñu ko waxee léegi kon ñi ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon topp seen ndongole Mourtala Gaye ci kàddu gi waaye tam seen Jibi Njaay ci caméra bi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu